waaw mbokk yi ñu ngi leen di siyaar ak si ngeen ci journal Pass Soble ci coronavirus bi waaw marché bu daara maire yiy jaay ña ngay xataraayu ndax koom gan doon amatuñ ko ci coronavirus bi di leen wax ki leen fa ki mu fa teewaloon Àll bi TV ci reportage bi Chitip Top. salaamaaleykum yaay booy nuyu naa la. waaleykum salaam wa rahmatulah. soo nekk mbaa yaa ngi ci jàmm. maa ngi sant bu baax yow looy liggéey ci marché bi. man daal si taabal su lay wax daal laa fi yor. waaw noo déggee doomu jàngoro boobu ak nan la def ci yéen. doomu tool yi xale na seen liggéey wala. xanaa tiis rek ak jàq ak jaaxle. xam nga ko bu baax. xam naa ko bu baax. xam nga maanaam li koy joxe ak maanaam li nga tax nga mucc ci daal. xam naa lépp maam rek ak téye sa tànk. ak set. waaw moom mooy ci yàlla mën na la ciy musal. bul yëg bul wàcc. waaye sonn na nag moom ci wàllu lekkukaay yëg wàllu dund bi lépp métti na ndax te ñun. kon ñi gannaaw yàlla ñoom lañ fa amoon dañuy dem dimanche nga mën te am sa ñaari junni wala sa ñetti junni léegi mënatunoo am dara. maa ngi ni gont si naa waaye maa ngi ni sant yàlla amaguma ca reer. waaye wér-gu-yaram rek moo am solo yaay. waaw maa ngi sant nag waaye wér-gu-yaram yi lekk ci la. waaw wallaay loolu daam na moom. ndaxte fi ni boo lekkut feebar. waaw loolu dëgg la moom ndaxte maanaam bu la ëpp duggee nii. su yàlla dogalee nga feebar. waaw maanaam boo feebaree nii. soo xiifee. danga cay gën a néew doole. wallaay dëgg la de moom. da ngay gën a perdre. waaw yéen a ngi fagaru daal bu baax. ñu ngi sant bu baax. ñu ngi sant yàlla daal. alhamdulilah bàyyi na lépp ak yàlla. waaw yàlla de moo mën a bàyyi lépp. waaw kon baax na yaay boo ñu lay bàyyi rek. jërëjëf yàlla na yàlla guddal seen fan. waaw ndekete bu yuuxu amee rek mën naa laal fu bëri da coronavirus ñëpp la tee seeni mbir te yori daara yaa nga yuuxu di balaa ñoo di ñame-ñami ndax kat li nga xam ne nii moom lan daa amee koom muy gàmm yi wala xew yi lépp coronavirus faagaagal na ko ñu seeti Chitip Top lu ca téere wax ca Daara Jolof. salaamaaleykum garaan ñu ngi lay nuyu bu baax. ça va ñu ngi lay fay. si la nekk mbaa yaa ngi ci jàmm. sant alhamdulilah. alhamdulilah. waaw ñun nag dañoo doxantoo woon ñëw ci marché bi di xool nan ngeen toogee seen toogaay ak maanaam seen gis-gis yi nga xam ne nii mooy feebar bi nga xam ne moo lëmbi àdduna bi yëpp waaw ñun daal loolu mooy suñu tànk ñu ne nañ dox xool sama gars yi niñ toogee daal. waaw sant yàlla rek feebar kay ñun dañuy ñaan yàlla. wala moom am 3 jours balaa semaine bi ñëw yàlla jeexal ko. métti na nag affaire moom crise la quoi ñun ñi sax xam nga bu daa am gàmm yeeg ñëw ceet yeeg ngent yi kenn ñëwutu sax dañuy xëy rek toog nii xam nga moom boo tël te wér boo wérul moom doo faju doo solu doo lekk doo naan mu ngi koy ku wérul doo sance waaw doo sance mais nag sant yàlla rek day sant yàlla moom nee na moom gémul gum xar moom dana fi def dugub mais nag yal na yàlla musal si balaa bi rek yàlla sànni ko fu mu ko jële woon métti na lool vraiment métti na lool waaw métti na moom waaye ndax médecin yi li nga xam ne moom ñu ngi ko wax mooy lu mel ni ki dajalo gi ak joxante loxo gi ndax yéen a ngi sàmmanteeg loolu. non ñu ngi sàmmante mais am na ñoo xam ne ñoom dañoo bëgg li sa joxe loxo xam nga am na ñoo xam ne nit ki boo ñëwee jox ko loxo nuyoo ko bu yàggee sax da ngay am kersa xam nga man ku ma jox loxo sax dama lay nuyu ndax man mënuma ñëw nit ñëw jox ma loxo yàlla daal moo ñu suturaal rek moo ñu dimbale te yàlla tax vraiment moo ñu dimbale rek te aussi tamit fii marché bi maa ngi gis gars yi di génne nag waroon naa am fii ay bidon yoo xam ne war nañ ko dagg ñu jox ñi ay eau de javel ñuy raxasu di def mais gisuma kenn ñi ngi joxe si biir mais si biir marché bi man gisuguma kenn joxe ko ndax fii waroon na fi am si téer yi buñ dikkee nit ñi di raxasu mais waaw wala ñuy dugg si biir mais gisuma fi benn ñu joxe ko fii man de gisuma ko damaa mujj jënd samp sel wala samp saa bu ma demee dugal ko sama poche bu ma demee di raxasu fii man gisuma gars yi ñi ko fiy joxe loolu kon mën naa ne ndimbal na ci fekk loxol borom waaw bu fekkante ne yéen a ngi def loolu bañ gis ko ci yéen dinañ leen mën a dimbale waaye yaakaar naa ne loolu bu fekkante ne yaa ngi koy def nii sa morom def ko keneen ak keneen def ko yaakaar naa jëru sax ñuy xaar kenn loolu am na solo kon nag ndax sa liggéey moom taxaw na wala taxaw liggéey yëpp a taxaw gisoo gars yi nañ toogee nii crise la yëpp a taxaw kenn demut looy liggéeyati dooy liggéey dara da ngay toog rek ñun de liggéeyuñ dara dañuy toog rek xanaa yàlla moo ñu dimbale rek may ñu jabar yi baax yoo xam ne mën nañu comprendre mais liggéeyuñ dara dañuy xëy rek toog nii waaye 6 heures 7 heures lay gars yi wàcc loolu am na solo liggéeyuñ defut dara mais yal na fi yàlla jëlee rek si barke Rasulullah ñaan rek nañ ñaan yéen vraiment seen affaire bi yal na ko yàlla def télévision amiin yàlla yóbbu leen si kaw sa kanam yal na yàlla àggale rek bonne chance. waaw ban jóge waat ci loolu xam ngeen ne nag tey am na ñu jóge dëkk yu sori ñëw daara seen liggéey mooy dagg soble di ko dagg rafet muy loo xam ne jàppal na ki nekk ci waañ bi di leen wax ata leen na leen dem seetu leen ñoom waat. sama gars yi ñu ngi lay ziar bu baax su la nekk yéen a ngi si jàmm alhamdulilah yàlla sant yàlla kon sama gars yi mën naa ne wax ci daanaka jëru muy gudd ñun dañoo ñëwoon si marché bi seet si leen yéen ñi nga xam ne yéen ay door kati waar yi ci biir marché bi léegi seen gis-gis ci jàngoro boobu ba nga xam ne mu ngi Sénégal yéen nan ngeen di sàmmante ak moom. jàngoro bi moom bu dëgg yàlla doy na waar trop dafa waar yam waaw ñun moom ñu ngi sàmmante ak docteur yi digle rek
waaw lu docteur digal daal raxasu ba mu set di jéem a nettoyer ba mu set daal ñu ngi ci waaye feebar bi daal moom dëgg yàlla mu ngi mel ni ab bomb bu gaa yi sànni la rek xam na ko gaa yi mën a waxee daal waaw dis na trop métti na trop nag waaw dëgg yàlla macha allah daal ndax yow feebar bi yow yaa ngi sàmmante moom bu baax waaw yaa ngi sàmmante moom bu baax yaa ngi dégg nga li médecin yi wax yéen a ngi moytu maanaam dajaloo beeg yooyu waaw ñu ngi moytu waaye nag xam nga rek yaa ma gën a xam marché moom mooy loolu daal waaw marché de moom mooy loolu dama wax ji yeggule kenn moo laal mais nag sëñ bi ba tey ma di la laaj ba xam ndax lii moom lu mu yàq ci sa liggéey lan la yàq ci sa liggéey bàyyi arrêté na wala arrêté wul coronavirus bi kay booy ab bomb la rek jigéen ñaa ngi toog ceeb ba léegi de non fi ni temps dëkk bi booy mooy loolu doon xëy jaay 10 000 sax léegi mënoo jaay téeméer barke yi nantu bi daal lay wax waaye wér-gu-yaram rek am solo waaw mu am solo waaye nag moom affaire diina de mag gars yi nañ jéem a ko dimbale nit ñi ne boog dëkk bi dëgër na de biñ naree yéen a ngi ay sel ay madaara yooyu ay waaw ñu ngi raxasu moom ba mu seet moom ñu ngi raxasu ba mu seet ndax client bu ñëwee ci yéen laata ngeen di joxlante moom ay xaalis jëm beeg dëkk beeg yooyu ndax yéen a ngi koy jox saa mu raxasu wala non yooyu moom dëgg yàlla non loolu nag da ngeen ko war di def parce que yoon la non yoon la waaye nag parce que kii ñëw yor doomu jàngoro xam nga fu mu ko jëlee moom mën na ko bañ a waaye gis nga loolu moom bi ñu demee ba yegg ci foogoon foofu ñu tëj marché waaw foofu ñu tëj marché daal tëj marché daal nga gis déet gisuma tëj marché sax waaye ni ku ne mënoo ñëw nga jox ko mu raxasu wala nga mu lay jox xaalis nga raxasu yooyu waaye sama waa ji nag dafa mel ni moom liggéeyam dox na ndax parce que boobu léegi moom waxul dara sa waa ji maa mooma nekk sama apprenti la xam rek yaa ma gën a xam ko bee dëgg rek moo tax mu noppi nii kon daal sama gars yi léegi kon dégg nga affaire yi leen naañ asalaamaaleykum papa ñu ngi lay nuyu bu baax di la siyaare di la jox sa wàccuwaay papa ñun nag dañoo doxante woon ñëw ci marché bi di xool marché bi nu ñu toogee ak nu ñu dundee doomu jàngoro boobu ñuy wax muy lëmb àdduna bi yëpp rawatina Sénégal mu sonal ñu trop ñu xool nag nan lañ koy moytoo ak nan lañu war a sàmmanteeg moom ba mucc ci daal ñu ne woon nag nañ doxante ñu xool suñu papa yi ak seen liggéey bi nu mu demee daal ñu doon laaj loolu daal. maa ngi leen di fay di leen sargal yéen a ngi def lu jar a def parce que feebar baaxul te dégg naa président wax ci biir te li mu wax dëgg la waxut kenn baal liggéey waxut kenn baal julli nañ mooy tonte ba feebar bi jóg fi li la président wax dégg nga nit ki nag bu feebar jógee balañ laa wax président sëriñ bi ak sa baay ak sa balañ laa wax moytul yaa war a moytul sa bopp lañ la digal nga def ko lañ la tere nga bakku parce que alquran loolu la digle waaw lu baax defal lu bon teg ko ci suuf tey jéem a gëstu waaw parce que bu du doon a xam-xam addina bi yokku xam-xam mooy doxal addina bi waaw am na nag ñu jàngut comme sama classe kii waaye nag li nga defi rafet na yàlla na la yàlla defal jàmm amiin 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 après nit ñi dajaloo ñi baaxut waaye julli kenn du ko tere wasalaam jooy bu amee jooy am na rek marché bi yëpp a ngay jooy ña ngi ca dawalkatu jakartaa yi nga xam ne nii bàyyil seen lépp lu doon def ne ñoom ñi ci jakartaa yi ñi nga xam ne ay samaranoo yëpp doon def ay jagg banan ko nekk ci jakartaa yi di ci liggéey léegi nag coronavirus ba ay nan ko borom jakartaa yi kon nan lañ seet si di toog ca borom jakartaa yi. asalaamaaleykum mbokk yi ñu ngi leen nuyu yéen ñëpp di leen siyaare tey nag dañoo doxante ñëw fii ci borom jakartaa yi yaakaar naa ne buñ aayee li ñu doomu jàngoro bi yaakaar naa ñëpp ko war a yëg tey te ñëpp ko war a bokk xeex parce que Sénégal lay wax te doomu jàngoro ñëpp ko war a xàccandoo dóorandoo mu féete côté parce que lii bu ñëwee day lore nañ ko moytu ba bu ñëwee bu ñu lool tey ñu taxantoo ñu ci borom jagataay yi di laaj ñoom nan lañ koy dundee ñoom sëñ bi ñu ngi lay nuyu bu baax. waaw ñu ngi lay fay bu baax métti na wax dëgg yàlla métti la waaye nag suñu ñu aaye tamit dañu baax parce que nguur gee ko tëral te lu mu tëral loolu la ñu doxee ñun métti na méttiwul wax dëgg yàlla am comme kañ ay ponk lañ fi tere ñu ba waxuma laa ñun ñii ñun nag dañu wut lu ñu am suñu demee ba lii nii dañuy aar di aar suñu bakkan dañ koy nangu amul ci benn problème waaw. loolu am na sa sama waa ji ba tey ñu lay laaj ndax li nga xam ne si moom la médecin yi tere ak li nga xam ne moom la santaane yéen ndax yéen a ngi utiliser loolu wala déet. waaw gaa am na ñu ko ci utiliser am na ñu tamit am na ñooñu tamit utiliser wuñ ko waaw. parce que ki la na sangul sabtaar la bëgg parce que xëy na boobu am na kooku am na lu mu lay dawal. kon nag bu ne balee lii nga lànk ne man du ma bàyyi ndax kii joxuma lii ndax man ci lii lay tedd yaakaar naa ne loolu gàtt gis-gis la. ma yaakaar naa ne kon tey lii mbirum Sénégal la ne mbirum ñëpp la ñëpp a war a xeexandoo rek pour mu jógee fii. waaw bul xaar ne kii état moo war a def lii wala kee moo war a def wala kee moo war a def yow da nga war a taxaw xeex doomu jàngoro bi comme ni ko état di xeexee parce que bu ñëwee suñ kaw day métti ñu mu jot a dala ko néew rek métti na suñu ñëpp gis nga affaire yi ni ma demee dara doxul ndax yéen liggéey bi ba tey ji instant bi yéen si gis seen bopp wala gisatu leen seen bopp. non gisatuñ ci suñu bopp vraiment gisatuñ suñu bopp wax dëgg yàlla am
gisatuñ suñu bopp moom. léegi daal dara doxatul daal. duñ daa xëy di am 100 instant yi amul benn sax amatuñ dara dañuy taqale nii rek. waaw bu dee jakarta yaa ngi jooy tailleur yaa ngi jooy jaaykatu soble yaa ngi jooy ñi nga xam ne nag dañu daan seen doole ji digg dëkk ak dëkk di defar cere ngir yaakaar caa dundal seen ak doom yaakaaru nag payoor yaakaaru leen si du cere ja léegi nag cere ja célibataire yi ka doon lekk tiit jàpp na leen ba jënatuñ cere ja nan dem xool jaaykatu cere yi lan. ñun waa Levi TV ñoo doxantoon tey ñëw fii seet si leen yéen ñi nga xam ne yéen a ngi teg cere yi fii daan jaay guddi gi ñu gis ne tey teel ngeen a ñëw fii pour jaay si ndax lan ndax li ñu tere noonu ne 20 heures jotee dañ ngeen fatu ji ku ne toog sa kër ndax yéen loolu tax ngeen teel a ñëw heure bi waaw wala déet. waaw maa ngi leen di nuyu di leen sant di leen gërëm ñun de dañoo bëgg a sàmmanteeg sart yi ndax démb fii ñu toog lañ ñu fekk doon ñu ko wax léegi moo tax tey ñu bëgg a teel a ñëw ñun moom am na nu muy demee boo muy 6 heures sax ñu ñibbi wala timis fu mu jotee ñu ñibbi ndax ñun it dañoo yor ak njaboot te feebar bi dañ koy daw comme ñëpp loolu la rek. waaw kon daal feebar bi dañ koy daw comme ñëpp loolu am na te loolu am na solo te mën naa ne comme li ñëpp gannaaw li ñu tere nañ ko def rek nañ ko def yaakaar na ki ñu tere it maanaam pour xeex ñu pour yàqal ñu maanaam dafa bëgg suñu wér-gu-yaram la soxla te yaakaar naa wér-gu-yaram moom ku ne ci war a mën a dox waaye nag ba tey mën a laaj ndax yéen li nga xam ne moom leen médecin yi tere ak li nga xam ne moom leen sant ngeen def ko gis seen wér-gu-yaram mën a am ndax yéen a ngi sàmmanteeg loolu. ñu ngi ci sàmmante kay ndax wér-gu-yaram moom ñëpp ko bëgg waaw ñi ngi sàmmanteeg xale yi nañuy set lekk gi nay set nañuy jëfandikoo eau de Javel ak saabu loolu lépp ñu ngi koy sàmmanteeg bépp salte ñu ngi koy sàmmanteeg waaw génn bu bëri bi tamit ñu ngi koy sàmmanteeg waaw loolu lépp ñu ngi sàmmanteeg moom. ma doon laaj nga xam affaire yi ba nam daan doxee. na boobu ba léegi mu ngi dox wala doxut parce que affaire yi dafa mel ni ki ñëpp la laal. laal nañu moom ndax gis nga bañ toogee ba léegi gisuñ kenn ta nga yor ak njaboot tey yaa ngi sóoraale su may ñibbi bëgg meew mu ma leen yutaare pour reer di xalaat tey xam nga man fi ne buñ jaay ñun ñi buñ jaay rek day métti waaw ndax suñ xale yi ña nga toog ñu bëgg meew mun leen yutaale pour ñu reer léegi ay madaar war la saabu war la ay eau de Javel xam nga moom bu jërul moom day doy waar. waaw loolu day doy waar loolu moom doy na waar trop waaye il faut ñu sàmmante sart yi loolu la loolu moom am na solo yaay booy am na solo trop waaye gannaaw yéen a ngi sàmmante ko yaay booy yaa ngi ay xale sa kër ga waaw sant yàlla maa ngi ay xale ci kër ga waaw gis nga ne xale yi jàngatuñu léegi yow nan nga defa xale yi ci kër ga doy na waar ndax man amoon naa juróomi bant yoo xam ne dama leen a dugaloon ñuy jàng te léegi ñu ne léegi dañ leen di arrêté ba jëmmi jamono ba xam ñoom léegi ña ngi ci kër ga léegi man su ma xëyee xam nga dama daan nekk ak ñoom di leen toppatoo ba ay 6 heures laa daan ñëw fii léegi gis nga heure ba ma leen fa bàyyi ñëw xam nga boo xasee ba dem moom da ngay waaru waaye nag yàlla baax na lépp rek bëgg lu ñu leen yoree ci kër ga moo tax waaw est-ce que loolu am na solo xale yi mbaa doo leen bàyyi ñuy foyi ay di taxawaala jóg yooyu parce que dañ leen bañ lu mel noonu dal leen ba tax ñu arrêté seenam njàng ngir lan ñu mën a tëju seen i kër yéen loolu nag moom ci parents yi la des léegi xale yi yéen leen mën a téye waaw ndax yaa ngi téye xale loolu moom ñu ngi ci sàmmanteeg suñu àq wax dëgg fa yàlla am suñu njaboot yi moom buñ sañoon duñ taxawaalu xanaa kay li may jaaxal comme man teel a ñëw gi may teel a ñëw bàyyi leen ci kër ga xam nga mënoo man sa kanam man sa gannaaw waaye man moom bi ma xëyee ba léegi damay sàmmanteeg ñoom pour di leen moytuloo feebar bi yu salte buñ sa nekkee sax damay jël ab yar ndax di leen moytuloo feebar bi ndax feebar bi moom ñëpp ko war a moytu ndax jombut kenn ku ne la mën a dal kon nag fi ñu la teg ne la fii lii boo ko doxalee xëy na da nga ci mucc loolu rek ci nga mën a sàmmante waaw loolu am na solo yàlla baax am na solo yaay booy ngay xool ne ndeysaan moom mu ngi fii di Dóor waar gis ngeen ko ceeram ji la yaakaar tey boobalee gis nga kenn pot laalu ko dara laalu ci ndeysaan jarut deful dara ka yaakaar ci dimbali ak njabootam dara amul kenn jënd si ko ngir doomu jàngoro bi nga xam ne moo lëmbe Sénégal yëpp mën naa ne tey ji ñu bokkandoo xeexandoo ngir xeex ko fi mu jóge ko fi kon nag gars yi ñu ngi leen di ñaan mi nga xam ne moom lañu suñu médecins yi digal nañ ko dee def muy nañ dee moytu ko mbooloo mu bari ak pour di raxasu ak saabu nañ ko dee def set daal am na solo nañ di moytu dajalo yi daal ak joxante loxo bi lu bëree bëri nañ ko dee moytu sàmm xale yi nga xam ne ñoom xamuñu dara xale moom moomin la xamul dara nañ dee sàmmante ak ñoom te leen teg ci yoon macha allah. waaw fu lu def lu baax amee def lu bon fa waaye fii def lu baax la ndax tey am na ñoo xam ne nii xaaruñu gouvernement xaaruñu dara ñi ngi def seeni bouton di ko takk seen biir place ak di ko takk ci mbedd mi ku romb raxasu fii ci Daara Jolof am na ñoo xam ne xaaruñu daray état te ku am yàlla na nga def loola
waaw ñu ngi lay siyaar bu baax a baax. di la jox sa wàccuwaay. jaajëf ñun nag waa Àll bi TV ñoo fi ñëwoon. di wër. marché bu Daara. di xool yéen nan ngeen di dundee marché bi. ak tim feebar bi nga xam ne nii moo lëmbi àdduna bi yëpp. rawatina Sénégal. ba tax ni kenn mënutul dem fenn. kenn mënutul def dara. ndax lan ndax yéeme gu mu yéeme. dëgg la ñu ne nañ ñëw xool yéen. ma ñëw ba fii ma gis nga def sa butéel ndox. ak sa saabu. ngir lan ngir ku fi jaar rek. mën a raxas ba set. waaw ba mën a mucc daal. kon gëm naa ne yow. yaa ngi déglu information. te yaa ngi koy gis tam. te li nga xam ne moom la médecin yi tere. yow yaa ngi ci. li ñu digle yaa ngi ci. ma doon laaj ci loolu. waaw ñun loolu mooy suñu warugar. en tant que njiit réew mi jóg na. moom wane initiative bu rafet. yitteem ak xalaatam yëpp. muy askan wi. ah ñun tamit le fait que lii lañ man lii lañ tolloog ñu def lii buñ mënoon lu toll ni li man tamit dañuy def loolu mais comme suñ man ak suñ kàttan fii la toll ñu def lii ñu ciy góorgóorlu bu baax di ci sensibiliser nit ñi wax leen tamit feebar yi maanaam li muy lor ci àdduna ñun ñëpp ñu ngi koy gis kon donc ñu ciy parafitoo ñu nit wane suñu bopp ci lii quoi ku dikk dugg ñu ne la raxasul boo génne tamit ñu ne la raxasul comme ça ñaan yàlla rek mu gaaw ko fee jëlee quoi incha allah ñu lay jaajëfal bu baax loolu am na solo sëñ bi ñu ngi lay jaajëfal yow itam bu baax waa di wax nag douche daara yi marché bi nam mel ñaaw na surtout ma buntu jàkka jam ne buntu jàkk douche nekk ca pegg ba fu waay neex saw fu waay neex it tuur dugub xoolal Mali ndax lii ñi ko war a defar fu ne nan leen defar lii waay xanaa bulul sax toilette di ñu xool ci jumaa ji ni jaamoo yàlla di wax nag seen journal coronavirus la woon ngeen ñu xaar ñu ci beneen facette ci beneen leeral ci Àll bi TV ku abonnez-vous journal bi jeex na mashallah sonn nañ dee nañ ndax jàngoro bi day la ndeysaan ñun sonn nañ